jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info Monsieur le Président de la Fédération, veuillez vous approcher pour la médaille. Le premier 12e Gaïndé qui enfile sa médaille. Nous saluons la présence des collectivités locales. Le maire de Dakar est bien présent, le maire de Plateau est bien présent. Nous saluons l'administration territoriale aussi et tous les corps qui sont ici. La figure royale va reposer le trophée. Merci.